asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp seen bi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen dalal jàmm seen ëtt bii di ëttub alquran di ñaan nag képp koo xam ne abonné gul rek mën naa abonné ci chaîne bi ci sabone boobu ngeen gis ñu bind ko ci suuf mën ngeen cee abonné su ko defee bépp vidéo buñ dugalati rek da ngeen ko mën di jot te loolu tamit dañuy soññ ci liggéey bi. tey nag dañoo am yéene baat boobu ñu leeral leen ko ci juróom-ñaari jàngkat yi nan lañ koy jànge bu soob yàlla daañu leen wax kenn ku ci nekk nan la koy jànge bala ñu ko tàmbali leeral gi nag dañuy déglu a Cheikh Mouhamad Hadi Touré bu Fass Touré muy ku xereñe lool alquran ak jàng yi ñuy ñaan yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko te wéral ko te may ko fanu gudd amin kon ñu teewlu ko. kon macha allah ñoo ko déggandoo jàng bi mu njëkk a jàng njàngum imaam Qaaluun la ak ku ñuy wax ibnu Zakwaan ndax dafa wax ni wa xallaqatil abwaaba wa qaalat hiita lak kooku imaam Qaaluun moo koy jàng ak ku ñuy wax ibnu Zakwaan njàngum ñaareel bi mu wax wa qaalat haytu lak kooku alqaari ibnu kathir moo koy jàng ñetteel bi mu wax wa qaalat hayta lak kooku abu amr ak aasim te aasim ci la xafsu bokk kon xafsu foofu la bokk hayta lak ak alkisaayi ak hamza kon ñeent ñooñu ñooy jàng hayta lak te mooy abu amr aasim kisaayi hamza bi mu mujj wax nag mooy hi ta boobu boo gisee ci ginnaaw xaa gi dafay def ak hamza goo xam ne dañ koo maas nekk wax hi ta kooku ku ñu wax Hicham moom moo koy jàng Hicham moomu sax am na fi beneen façon njàngin ndax ñaari anam la ci am bu ko neexee mu wax hi ta wala hi tu bu boobaa nag day jógal hamza ci diggante haa gi ak taa gi day wax hi ta wala hi tu kon ñu baamtuwaat ko am na hiita am na haytu am na hayta am na hi ta wala hi tu defe naa leer na bi mu mujjee jàng nag ndax dafa delluwaat waxaat wa xallaqati labwaaba boobu mooy warsh ndax warsh moom du wax abwaab labwaaba lay wax dafa delluwaat ci ginnaaw ñëwaat ni wa xallaqati labwaaba wa qaalat hiita lak kon nga dégg ci ni warsh moom moo Qaaluun ñoo bokkule hiita la ñuy wax ak ibnu Zakwaan warsh moo Qaaluun ñoo bokkule hiita la ñuy wax waaye nag fa ñu wutee mooy wal xallaqati labwaaba loolu noonu muy jànge nag am na lu ñuy wax jamxul qiraat loolu xam naa daañ ko leeral bu ca kanamee incha allah waaye tey daal liñ bëggoon a leeral mooy jàngin yooyu am ci baat boobu hiita ak hita ak haytu ak hayta ak hitu am na kon ñeenti njàngin yooyu ak wuute bi nga xam ne Hicham wuute na ci baat bu ci hita wala hitu di ko jànge bu ko neexee mu jàng ko hita wala
hitu kon loolu lañu leen andiloon ci baat boobu di ñaan di sàkku nag képp ko xam ne am na lu muy sàkkoo leeral na ko bind ci commentaire yi bu ko defee ñu mën koo waxtaane te di ko bàyyi xel incha allahu taala